seen épice Habibi C3S yaatal mbindum alquran centre formation Iqra FKT Fallou Khouma Thiaré La Fraîche Nasrul Mouminina garab ak gàncax boutique Délices Darou Alim Tissu Touba librairie papeterie Gaynde Fatma groupe Sencom service SST multiservice ñoo leen di may kooru Baay Seex tey mooy juróomeelu fan koor gaa ngi temp di woy tombeek bisub màggaluk jàmbaari Madiana tey mooy juróomeelu fan koor gaa ngi temp di woy tombeek bisub màggaluk jàmbaari Madiana Baay Seexu ne dama koy dundal te fàggu ci yiw fas say ngërëm ak i may ak mbooti Madiana xëy marché nduggi ji wut ay dàq jàpp yu mag ñëw naan jigéen ña na saf fas leen ci Madiana màggal bisub ku borom bi jox ngërëm ak i ndam daa war jullit ñépp kon yéen gaa yi Madiana waaj leen te wuy si ko tey Baay Seex a res ndogu li léppam Habibi la moo ñi dëkk Madiana waaj leen te wuy si ko tey Baay Seex a res ndogu yi léppam Habibi la moo ñi dëkk Madiana épice ba moom lañu jël roof gertugal yam wut tem-tem ya ak guuya ñëw dar toggi Madiana la chaque saf-saf bi ngay saf-saf na yow Habibi semmal nga lépp lu saf laaj leen ko Madiana day dem ci lépp lu xeetoog togg muy ndawal ak ay jën kazaaka ginaar yiñ rey ci Madiana Baay fàttiwul ziba ndax ne moom la taamu ci njar xeet yépp moom lañu taaj tey jii ci Madiana cocktail ananas limon mangook orange ba ci pom ñoom ñëpp daal seet si nañ Baay Seex ci Madiana lal nañ dereese ba toog kafteer yépp rangaloo jàmbaar ja laajcal na ngir lam daj ci Madiana saawaay ne xaaral ma ñëw laal ndox tawaaj ndogu li sangoo ko roof ay nelaw gee jot na Madiana saay yewu fekk ñu dóor bool yépp bam desi des Baay Seex ne Seex janga koy fay tey ci Madiana Baay Seex ne Seex janga koy fay tey ci Madiana bam fu nekk lay dem li kooru Baay Seex la ki Baay Seex la ki Baay Seex la ki Baay Seex la seen épice Habibi C3S yaatal mbindum alquran centre formation Iqra FKT Fallou Khouma Thiaré La Fraîche Nasrul Mouminina garab ak gàncax boutique Délices Darou Alim Tissu Touba librairie papeterie Gaynde Fatma groupe Sencom service SST multiservice ñoo leen doon may kooru Baay Seex